del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar Feeling Dakar notre plateforme d'information. nga xam ne moom moo wàccee suñu kaw ci démb ci ngeen jàkkaarloo bëgg a yëkkati ay kàddu rek jëmale ko ci ki nga xam ne tey moom moo fi bàyyi ko di maamam mu yar ko kilifa gi ñu ngi lay nuyu di la saare waaw soxna si yow it ñu ngi lay fay di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un di leen masawu yéen tamit ndax ki jógee fii ci ñun day kenn koo xamante ni si ahlu Sénégal ku ne mën na koo jaal sa morom man du sama maam mook sama waajur bu góor Alaaji Daagoon ñoo bokk ndey ak baay sama yaay teel a gaañu depuis 92 ñu jël ko teg sama loxo maa ngi tàqali koog moom 2015 fekk may jël soxna man nu ma mel moom la gannaaw yàlla ak yonent bi su ma demee ba nga xamante ni si daal képp ku ma gis mi ngi may naw ci jikko ci dignité ci personnalité ci xam-xam waaw moom la daal waaw sama bàjjan waaw kaddu yi ma mën a yëkkati jëmale ko ci moom bari na sama bàjjan il était quelqu'un qui n'a jamais senti la fatigue sama bàjjan il est le défenseur de ceux qui n'ont point de bouche il est le régulateur des expos pour l'action positive d'abord dama koy ñaanal yàlla rek yàlla teeru ko ci àjjana firdawsi ndax war naa mën a nekk sama bàjjan bu dee jikko bu baax la nga koy taggee boo ñëwee ci moom fekk ko fa bu dee diine nga koy taggee boo ñëwee ci moom fekk ko fa bu dee ngor nga koy taggee ak partager ak bokk boo ñëwee ci moom fekk ko fa lépp loo xamante ni si mën nañ koo seedeel jullit ci xel mu dal ni kii ma nga àjjana man mën naa koo seedeel ci moom parce que amaana sax li ma mën a wax ci moom doomam yi mu sukk jur mënuñu koo wax ndax man damaa yàgg ak moom ñu tuddee ma papaam ba pare mu am fu mu ma tegoon ay nit sax dañ ko daan mere surtout ay doomam ngir man ndax ni ma jàppee woon man nag ma nekkoon koo xamante ni si nag ma xawoon dëng mais mu def tout pour ma baax parce que bëggul woon tamit mission bi nga xamante ne si moom la chargé woon ci man mu échec te elle a réussi sa mission envers moi. ginnaaw bi mu la génnee ci dëgg tey nga am yoon bu baax waaw su ma daan woo pour waxtaan ak man pour ma tegu ci yoon d'abord li muy njëkk a def su ma woowee su ñëwee ma wuyul su ma ñëwee ba toog li muy njëkk a def ma day jooy d'abord su turee xéewal rek foofu daf may handicapé ba lu mu wax rek après dama koy dégg léegi loolu moo tax après man ma commencé yeewu nga xam ne kii lim ma wax dëgg la te il faut ma jëfe ko parce que boo xoolee ñi mu yar ñëpp mun naa laa joxoñ kenn par kenn ñun ñëpp ñu nekkoon benn célibataire di tëdd ci benn néeg ku ci nekk li ma wax ci loolu lay jaar nekkuñu ay doomam yoo xam moo leen jur parce que amoon na ku fi nekk ku ñuy wax Tabara Mbaay mère bi juru ko am na ku ñuy wax Maram Mbaay mère bi juru ko Tabara grand frère am moo ko jur Maram grande sœur am moo ko jur amoon na ku ñuy wax Papa Laay sëtam la Maram Mbaay moo ko jur Maram Mbaay ak ndey bu so bi jur Maram Mbaay ak Jaal Mbaay ñoo bokk ndey ak baay Papa Laay mi ngi fi woon man maa ngi fi woon muy ñeent ku ñuy wax Ndey Faatu Signaati mi ngi fi woon dafa doon liggéeyee dem ba adhéré ci kër gi ku ñuy wax tamit Bachir mi ngi fi woon ñun ñëpp daanaka boo xoolee Papa Laay mi ngi France ak jabaram ak ay doomam maam As mi ngi këram moo takk doomam bu jigéen bu ñuy wax Faama waa man maa ngi suma soxna maa ngi Tiwaawoon Tabara sëy na ba am ay njabootam ñu ngi fi gis naa fi léegi borom këram
Maram Mbaye ndax ñu kazalika sëy na parce que Maram Mbaye ki muy sëyal ak ndongo bi daan dawalal sama bàjjen ñoo bokk ndey ak baay muy Pape Ngom ndongo moom man moo ma yóbbu daal ci oto maire bi man j'ai beaucoup de souvenirs yoo xamante ne si maanaam maa ngi commencé am repère pour gën a wax ci moom daal maire Diallo waaw li mu def ci man mënu ma ci weesu lu dul def na ci man dëggu def na ci man ba duma fen def na ci man tamit diine parce que nit mën ngaa jóge daara nekk xaafisul Quran rek topp jamono xale yi bi ma fi ñëwee fii maa ngi doon ànd ak Doudou Diagne doomu Alioune Mbaye Nder doon ànd ak suma benn xarit bu ñuy wax Babacar Ndigal ndam si yàlla na ko yàlla yërëm moom fii la gaañoo ak ku ñuy wax moo ak ku ñuy wax joo ñooñu nag ay doomu notable lañ woon moom bëggul woon man may ànd ak ñooñu ci rythme boobu ñu nekkoon looloo taxoon nag mu doon def ci man yéen ay doomi boromi daraja lañu rawatina ki nga xamante si moo ci nekkoon doomu Alioune Mbaye Nder su ma juumul période boobu la clip bi mu def ak Alioune Mbaye Nder way ci lalla si bu soxna lalla si bu Mawla Cheikh Hadj Abdou Dabakh di doog a génn fu ma génnee fu ma ànd ak di jàng ñu ne Caatu Jaal Mbaye baa waaw li ma gën a marqué ci histoire mooy bi may débarrassé wu ak moom waaw parce que daf ma yar ñu jëlee ma fi en 95 yóbbu ma daara ma dem daara ñibbisi mu récupéré ma waat fii kër gi mi ngi ko jënd 2009 récupéré ma waat ma nekkaat fii nii waaw fii nag laa commencé yow li ma gën a marqué mooy bi may séparé wu ak moom bi may dem Tivaouane di dellu Tivaouane moom mu nar a des fii waaw dese bi ma koy yëg parce que damaa toog Dakar sama xel nekk ci moom souvent dañ doon déggante léegi ma toog sama nekk sama yaram xaw a am lu ma yëg daal ma woo sama grande sœur bi ma bokkal ndaay bi ma ne ko man de sama yaram bi neexul ak ni may sentiree nii mu ne ma jógal dem hôpital ma ne ko lii du feebaru hôpital mu ne ma est-ce que doo saraxe nga sangu ma ne ko waa baax na ma yeewu suba affaire bi gën maa jàpp ci guddi gi noonu bi may dem Tivaouane waaju ma ko maa woo sama soxna ni ko ñaata nekk foofu sawee mun ma temps ma ne ko yónnee ma ko damay ñëw Tivaouane bi ma ñëwee Tivaouane la lendemain bi sama benn xarit woo ma ni man na dem ñu seeraani marché bi ma ne ko instant bi sama yaram neexul wax mënumaa génn mu forcé ma ba génnee ma ñu dem seen kër ma toog di seeraan marché bi sama soxna woo ma ni ma yëgoo li xew man ko lan moo xew juste ni ma koy waxee ak waa ji reporté marché bi ak ni mu koy déclaré après ci laa coupé sama téléphone daal di déglu reportage bi ba pare xam ni tàgge nañ ma ko parce que en tant que marché bi ni muy dawee ñu tudd un leader boo xamante ni si maanaam sagu Sénégal lépp la woon ma ne war naa mën a nekk parce que bu Sénégal di joué ñu tàgge ma sama bàjjen kon war naa mën a nekk ci laa jëlaat sama téléphone woo sama grande sœur avant may jëlaat sama téléphone maa dugg xool stat yi muy dëgg après ci laa fay sama téléphone fay ko définitivement def sama poche toog ba concentré wu ci machine bi ba pare daal di génn daal di jubali ko léegi bi ma ñëwee nag xam nga gis Cheikh ñu ko sigéel ndigaale mu ne ma jarul nga naa ma sigéel ndigaale ndax ñoo ko bokk ndax kenn gën la cee yey man ko nag gën a jege gën a yey ndax yow da ngeen a bokk ci maanaam geñoon man daf ma séddoo woon sama yaay mu ma daan nettalee lu bari ci sama yaay manqué na ma ci waxtaan bi ma daan waxtaan ak sama yaay manqué na ma tamit ci souvenir yi ma daan delloo si manqué na ma tamit ci jom yi ma daan def ci man ak li ma daan conseillé pour ma gën a góorgóorlu. yan message ngay bàyyi pour famille. waaw xam nga wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaana ndax yàlla waajur la wax boo xoolee cité na ko boo xoolee baatu wa wassayna ñëw nañ ci ñetti yoon ci alquran maanaam ki nga xamante ni si mooy sa waajur bu demee ba jóge fi dañu xool ki nga xamante ni si mooy taawam te ku ñuy wax soxna Daba Seck mooy taawam tegu ci Xadi Meng tegu ci Cheikh Tidiane doogaa ñëw léegi Daba mi nga xamante ni si ndax ku jur yërëm ku dee dese Daba lañ fi dese moom la ñuy jàppee comme suñu yaay Jaal Mbaay ndax ki dem bàyyi fi njaboot demoo bàyyi nañ fi Daba bàyyi ñu fi Faama bàyyi ñu fi Kala bàyyi ñu fi Umu Xayri bàyyi ñu fi ñaar ñu góor kon ñoom bariwuñu war na noo mën a redressé wu waat ndax Cheikh Tidiane wax na léegi wax bu daw yaram ndax loolu ku amul kilifa doo ko wax
jël lépp jël ko jox ko sa mag muy sa taawu yaay kooku ku def loolu kon wàccoo naa ay rakam waaw macha Allah di leen ñaanal nag yéen di rafetlu li ngeen def ndax yombul ndax dégg rek ñëw dafa am solo waaw yal na leen yàlla defal jàmm defal leen tawfeex ba ci seen site yii nii ngeen dem ba ñu séntu fi ñuy séntu télévision yu mag yi yàlla mën na ko yàlla def wa ma zalika ala allahi bi aziz wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu man nag maa ngi tudd Mame Moussa mu nekk koo xamante ni tamit bëgg liggéeyam la ku fonk liggéeyam mag mu xam boppam mu xam fi muy teg tànkam ba gone ñun ñi ko doon topp di ànd ak moom ñuy ñëw dinu yóbbu si biir këram di yëkkati ñam dinu ko jox ñam wa gën a seet si ñam dinu ko jox dinu conseiller dinu digal dañ koy ñaanal yal na ko yàlla yërëm yal na yàlla yiir njabootam ñu mu doon yiiree njabootu jàmm bisu mère Dial Mbaye bi ñëpp la mit ñëpp la naqari ñoo ngi koy jaale njabootam gépp di ko jàpp jaale seex ñun ñëpp ñu ngi leen koy jaale waa presse bi tamit jërë ngeen def seen liggéey rafet na sax na dafa métti parce que jamono maa ngi ci aar bi di way mais booba métti na torop ma war a mën a taxaw nag dugg ci biir aar bi mu xëcc ma ba ma ñëw mu ma fàtti mu ma na nga wét gore wét li ko gore ñaar ñi dinaa la ko dénk ndaw nga sa macha allah sa taxawaay ci sa melawaan waaye bu yàkkamti nag ku yàkkamti mote këf la kon dalal sa am nga tamaan bis boo waree génn bu sooba yàlla yonent bi danañ xam ne ñëppay xam ne yow génn nga ndax man Ajaratu Dial Mbaye mii wala sama as wala fi ma toll su ko génn te carrément salaam talent laa yore woon kon Fatim bul yàkkamti ndeysaan ñoom Cheikh ñoom Babou Laye ñoom ñëpp ñoo dal ñu téye ñu encadré la encadré ñu kon tey bu fekkee jóge na fi mu am yoon wuñ ñu teg am nañu fi ñu war a mën a jaar ak moom waaw muy nit ko baax na kon li la bàyyi ci ànd ba léegi moom la bokk na ci lu ci bari bokk na ci ndax xam nga boo jabootee wéet bëgg jóg ni damay dem ci sama naw la yi yegg soo amul ku taxaw ci sa ginnaaw la lay ba max lay yomb ndax moom tamit dafa mën a téye doomu jàmbur mooy sama wax rek boo jigéen mag ndaw sa day sulli ndaanaan nit ku ñàkkoon ki ñaan la ci ndaanaan mag moo xamante ni bisa ndaw da koy bëmax ci aar du fatt ndaw ci aar kon dañ koy ñaanal yàlla ko yàlla jërë ngeen def yéen waa presse del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar Feeling Dakar notre plateforme d'information